asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak juróomi fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla ni nga rafetale sama bind yàlla na nga ko rafetale sama jikko allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pertange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne dañu maa tudd fa moom te julliwul ci man. pertange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne weeru koor dafa dugg ba génn te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. pertange ñeel na bakkanu waa ji nga xam ne fekk na fi ay way juróom ñu nekk ay mag te tàbbaluñu ko àjjana. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi fajar danañ ko julli juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. yoo toftal fukki raf. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. yu toftal fukki raf. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak benn. gée ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal dara di so fukki waxtu ak juróom-ñeent yu tegal fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin